adversaire bu ñëpp ñëwee bokk mi jëm it obligatoire ñu war ma ñëw taxaw pousse ko benn victoire rek surtout wala ngeen joxe benn gox da doon leen bëre lan moo lay war mooy man ko bokk nay bokk bàyyi commune dëgg yéen a jàmm ànd liggéey doo xañ na dóorandoo ñu ñëpp ni am ndam te ngeen yàq sama dara wallaay kay Serigne Ndiaye lamb ja ngi bëre ba léegi gis dégguñu Serigne Ndiaye bëre Serigne Ndiaye fa la jëm moo jaaxal ñëpp jàpp adversaire comme dem bi rek waaye maa ngi taxaw di xaar Serigne Ndiaye kan ku ñëw baax sama gën sama morom bi nanguñu ko jël mais sa diggante kóoru toog dama ko yàq waaw yooyu ay tàmbali yooyu moo tàmbali yooyu d'accord tàmbali Serigne Ndiaye non dama ne boo ko tàmbali yooyu yooyu mu ñëpp ma ñaata mooy grand présence dama ne avant ma seen mais da ngay ñaan sax mais am nga ay combat comme yow war a bëre su ci mel ni sa diggante mais commencé yooyu bu ñu nangu bëri ma ñamuñu bëri ma sa laay def damay toog di xaar mais ak Fils de Balla ay morom kenn dama ne combat sugu yi noonu su fekkee ñamuñu bëri man nanguñu bëri man du may def moo toog di leen xaar damay bëri temps bi xaaru kenn c'est ça ay xaar la dañuy bëri suñu biir samay morom nanguñu bëri man nag samay grand frère laay yoon bëri ñoom ba nga déggee Ama Baldé communiqué mu ne lamb ji amul ay tax rawante moo toll lañu war a bëre moom war na pour bëre voilà kon yow ñu la bañ ci lamb Ama Baldé il a compris ndax il a compris mooy dafa toog 6 ans bëriwul te bëriwul adversaire te même bëriwul adversaire lamb temps bu gàtt la liggéey la bu ñu fay xaalis ko war a bëri bëri champion yàlla may liggéey même bu dee liggéey la am na loolu dafa sa am solo ci lamb da nga nekk say morom te daay mi ngi dem te mag ñi ñu bëre te say morom nangu leen bëre day wax say morom yow soo mënee ñu toog ginnaaw rek temps maa ngi lay xaar temps bi la xaar ñu toog ginnaaw rek man xaaruma kenn sama grand frère daal maa ngi taal loxo la ñu bëri wala ko mënti lamb ñu daal waaw mais dimanche combat bu mag am na diggante Balla Gaye ak Tapha Tine doo gisee combat boobu combat bu neex yàlla defal ñu tam ñu match bi Balla Gaye ci biir waa Ménage yëpp waa Bawol yëpp ñu ñëw jàppale ko poussé ko penalty bi doora mais tournée bi amoon na adversaire tournée ñoom ñu bëri bëri xaar Tapha Tine bu daara Balla Gaye jël ma yóbbu ko rek jeex ndax balaa beneen ne kan ndax balaa beneen combat bu neex la combat bu neex sur combat Balla bi combat bu neex la macha allah dafa Balla bi Saalum combat bu neex doo gisee waa Alfran kenn non Abraham macha allah vraiment macha allah kon appel à lancer rek mooy war nañu def tous les moyens pour suñu jaay ñoom doo bëri tous les moyens nag pour suñu jaay bëri saa borom nag mu jël dama ko seen mbir mi bëri boobu moo dëgg ma ne nga xam naa sa yaram koy xasan moo yan lam taaram gàtt la amul xaar dañu jaay la mu na fii trop fii baax moom nag waaw ñooy ak ci sa Balla da ngeen ñu woo bëri